President Barrow ñew within 1 year. President Barrow na sanji ci ñu ko def idea bo xamne juroon na Gambia 1.7 billion ci mo leen jaxal ay bu la de 1.7 amaka da la fatu de balaro amara kala dola balaro ci ñu dalal tan na ñu yoru la ñu dalal ñoo mënu ñoo comprendre lolu mën na joge ci nguri adama barrow ci ko ma wo mi na ko da barrow la ba sakunda leneen lo polo la ngay ñew man ci ata fa ci noka wax na leen ne ala boko jabar boko wuti ni ba bu so ñu la dafa am mandarga dañu lool be jene amna mandarga boko fekke ci borom dañu lool be jene ala ñu atara mari bu do ko taka da nga joxe gannaaw e ba ko la dina la ngi yaato ko dafa am mandarga ay dañu lo sonale kera biñ toge mayele lu me ci sa ko ko xawma kenen de man no do la waye wursak ak alal dina wate ci rew bi fokk adama borom mo fi jike har jeenu ko do ko dina gambe na lu baro le baña to ko ko nak yalla boko def alal ay ko borom ma te ne la ñu tey ñu andak dal ali nga adama lu ma ali te ko ko ñu yu xulo ñe songo di werante ñe so soro ci gal interest ci rew mi ke la kum ci ni dafa tan li ba ko ka diplomatie ambassadeur yi ambassadeur yi dem nañ ci ministre of information et ça dame ministre ya bembe barni ci baro ngi la ci affaire yi jakkay parce que dañ leen wax ne adama baro dafa tabax ay jakka pour magal islam indi fundamentalisme bir gambia destabilize west africa et ben ni ka wala e ko adama baro ya boy ala ba bisrolu lo na ba ko ka way dina leen won ne aba plan ye ko kanyan fare ko ya dan do won ko do ya dan do won adama baro adama baro suñu xamone limuy xelat ak ba mira li nga won pour defal len comme ñom nonam yoyu pour ka ci yo aw jolu fone dinañ jomba wax lo xamni deug be de di man opposition la won e bëgg ma opposition won e na ñoo xam fu ñoy dugal ambassadeur yak ñoo ro e don la no ila fa ambassadeur da dafa da len won ne aba plané ko bi du nguur boy deppu ñin tam man sa kunda di men ka den ne lu ñu def dañ koy def fanga ci biti da nga fa ñu baka ba la ñu ba jar ba ta abu nopu ku la defé jaka musulo buñ gisé ko soola ndio bi mun koy def ni la defé soola taala bi ci kodo choj kodo buñ gisé ko soola te ndio yi mun ko def na mo te ben la la ndio ba ci kodo dinañ ko def alina ma aso ambassadeur yi at ayo bo ambassadeur yi aso foreign government ama bu foreign ko ma sa ko dal be gambia government gambia ko have no interest imam na faaw na faaw indi daraje walo digante xeda o magal ben diine ko ko ci tin la di dina len dina len ci ay xol tema ni li ñoo liggey ci ka ben loku moy development ña ta ña to fat nas lañ bugga development la fa bo ben ben ñoo bugga xol ko dem waxu kenn ngo yi ñu ngi judda baro fu mu ngi denc xaaliss mu ngi amé xaaliss ku ko wax mis interpret nga ma ngi tok wax yépp def ne dañoo jéggaani outil dimbal pour jéma dimbalé nit ñi ci gaadi ni jema dimbalé nit ñi jigen ñi ci machine wol jema dimbalé youth ci jema dimbalé ñi nga xamné tam ñu ngi dëkk ci dëkk amuñ jaka damay bëgga tabax jaka ak juma du lu yomba du jëfé la ako ka bu su rawo ka da ma wolo e so mo fu baro jema fo ba ko kan agir ko to sobo ani tanya do wala mi ba sa bunda la gani ka bu su rawo ni ta ma wolo ako fa ba ko rawo bi kali lay juma bi kanu la jaru ya jabi mo fi opon halis ya ga wala ko no sha ta jambe ka sen juma bi pare na ko pare na ko pare na ma pare na hajun amanya ka ko ma fodebe kere lu ba ta ga yo wax nañ ñu ko di reen dimbalé ñu dañ ñu sponsor pour ñu jékkali juma bi ako ikalo ko mo ko yu ko na jabo na ma te dina wax boro yu movement buñ amé dimbal ñepp ko fo ñu jékkali juma bi ko na lu be mo ko la ka di lay ali mo ko ne ka fi president ñaar fu ke dak ñaar mu ta ba juma ji ko ne ko na ba ta ba ba no jere jere ala ba